asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokki jullit yi mbokki réew mi tey nag tabaarakallahu Mame Abdoul Aziz Dabakh bu suñu bàyyi Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz tabaarakallahu tey moo ñëw fii ci jumaay Cheikh Seydi Aboubacar Sy di ziar si turandoo bàyyam ba Serigne Babacar Sy borom bonekaare bi tabaarakallahu di maamam ndax kii Seydi El Hadji Malick Sy moo jur Cheikh Seydi Aboubacar Sy mu jur Serigne Moustapha Sy Jamil tabaarakallahu mu jur sunu yaay soxna Ndeye Marème Sy mi yaayam waaye tabaarakallahu mu ngi noonu nag taxaw ak Pape Malick Diop mu suñu yaay Umu Këlsom Mbay di mbokkam tabaarakallahu mu ngi noonu tabaarakallahu mu ngi noonu nag di daje ki nga xamante ni tabaarakallahu ndijaayam la di doomi Serigne Moustapha Sy Jamil xoolal cër bi mu koy jox tabaarakallahu daf koy nuyu foon loxo bi sëgg ci loxo bi jox ko cër ba mu mat sëkk Mame Abdoul Aziz Dabakh mu suñu bàyyi Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz tabaarakallahu ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam te may ko wér tabaarakallahu ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla dotti ko ay xéewal ci barkis maam Seydi El Hadji Malick Sy tabaarakallahu mi ngi noonu bu génnee ci raw du maamam Serigne Babacar Sy addina béppay ànd di ko tàllal loxo muy ñaan ndax li ko waral mooy mbaaxam li ko waral mooy yëgam doomu aadama tabaarakallahu di ñaan yàlla bu ko daara dal ci barke alquranul karim yàlla na yàlla defal ko téeméeri at ak ñaar fukk yu àndul ak télé ci barke Seydina Muhammad lépp lu maamam ya def yàlla na ko yàlla dimbali ba mu def ko mu ngi noonu alxaaji Pati Diop sama xarit ba waaye kuwaajoo ngi noonu tabaarakallahu du nuyante ak ñoom alxaaji Cheikh Sall sama xarit bi ñii ñëpp bëgg maamam Seydi El Hadji Malick a tax bu ñu ko fekk jox ko ñaari loxo waxtaan ak moom kooku mooy Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz tabaarakallahu mooy baayam tudde ko nag nga xamante ni mooy Cheikh El Hadji Abdoul Aziz borom 40 ans 0 faute bokk mi ngi noonu kooku mu taxawal nag takk veer yi rakkam la ñoo bokk nday ak baay ay doomi Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz gis nga ko mu ngi noonu téyel ko si jaada bi topp ci ginnaawam tabaarakallahu di wane ni kër Seydi El Hadji Malick Sy li fi xew mooy mag jiitu rakk topp tabaarakallahu ñu noonu alxaaji Doudou Wade ngi noonu di sama xarit di sama doom di nuyu Serigne Babacar Sy nga xamante mooy doomi Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz ji soxnaa ji tantaa ngi noonu di sama mag waaye mi ngi noonu di nuyu sama grand frère Masser Sall tabaarakallahu mu koy présenté maam Cheikh doomam jooju mbokk yi mi ngi noonu alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV di ñaan yàlla tabaarakallahu yàlla na yàlla guddal fanam te mooy ko wér li waral doomi aadama yi sopp ko mooy tabaarakallahu ni mu fonkee jaami yàlla yi tabaarakallahu ni mu bëggee taalibe maamam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy looloo waral fu ko nit ñi gis di ko tàllal loxo mu leen di ñaanal ndax barke bu mu def rek ci maamam Seydi El Hadji Malick la ko jëlee ak ci maamam Seydi El Hadji Abdoul Aziz ak ci maamam Serigne Babacar Sy ak ci maamam Serigne Moustapha Sy Jamil bokk mi ngi noonu binnee suba la tabaski ci jumaa ji nga xamante ni moom lañ mujjee julli xëy suba la tabaski tabaarakallahu moom la Mame Abdoul Aziz Dabakh ñëw foofu ci xabru maamam Serigne Babacar Sy waaye bi muy génn nag tabaarakallahu la ko jaami yàlla yi di tàllal loxo loon muy ñaan lu mu fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu maa ngi ñaan ñi nga xamante ni abonné guñu ci compte bi ci barke Seydi El Hadji Malick ci barke maamam Cheikh El Hadji Abdoul Aziz ku ci abonné yàlla na yàlla faj say mbir zahiran wa batinan ci barke yonent bi alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh